Allo? Allo? Wa yaangi ci bi. De nga waji limu wax sank, waji genn sank. WhatsApp la len bëggon jël yeen ñaar. Wa deug na ko wa, mi ngi wax ci Aziz Ndiaye ci Pali Mutakha. Wa lolu mom, lolu wax na len ko ci lolu mom. Moy mafia ak moy wax rek. Aziz Ndiaye ak Mutakha wa, moy wax na ko su ngeen lañ jël nañu lu mat 100 nak yëggu Touba. Jël nañu mat 50 nak. Aziz Ndiaye yëggu 50 nak Eliman Lam yëggu Touba 100 tonne ci 100 tonne ci. Touba Touba ci matal bi Pali Mutakha. Ak momi ci bëgg ba ci lu mbacké Abdou Khadir ñom ñoo té seeni mafia lool mom su nak wax ko nit ñi xam nga mom xam nga ci wax ci dugg légui def xam nga xew Aziz Ndiaye nan la sékk ak Bali Mutakha lu mu sékk ak Mbaye Tey MG Bali Mutakha mom mo tass risque Touba bob dégg Bali Mutakha mom na wax mom Bali Mutakha ak doomu bayam bi nga xamne moy Abdou Samad Mbacke ak ci nga xamne moy Moumi Diabé bi doom ci jugeete be ñoom ñatt ñi lan lañu sétt ci marché Touba bi nga xamne moy hôpital bi doon tabax tam milliards yi genn Mariam Faye indi leen doon ñu sétto ko seen biir ba ñaar ñi and ñoom ñaar doomu baye Bali Mutakha ak ci bi Abdou Samad Mbacke ñoom ñaar lan lañu jotté ak Moumi Diabé doomu jugeete be ci marché hôpital bobu ba ngi tam ci tribunal ba tribunal tek ci tankam fi tolli Mariam Faye tal na bu ñu jël dossier bi tek ci kuddu ba bu ko kenn atté lan lañu sëkk ak Moumi Diabé doomu jugeete be ci marché hôpital bobu doon ko ay doon ba xaalif ba na muy ba am na benn début jëm mbacké ci biir bu taxaw na xaalif bi nga xam ne mooy xaalisu marché bu mooy xaalisu hôpital Touba bi yi mag sa doon liggéey parce que dëkk jël ñu lekk ko tamit ay milliards taxaw na ci dëkk assemblée bi moom a ko ma naka bari doli mbacké taxaw wax na ko marché Touba marché hôpital Touba bobu ci milliards yu dugg sëriñ ci ñu lekk nañ ko leeral mais du leer mafia bi ma leen di wax tous les jours bu nekk di wax bu ngeen a xamul li xew ci réew mi parce que réew bi ay nit ñoo si dul xëy ñoo si dul fanaan loolu mooy problème bi mais nit ñi bu ñu nekkoon ay nit xam li xew di dégloo xel di teewlu li ñuy wax di ko topp benn par benn daañu dem ba xam mafia bi leen téye daañu dem ba gis li xew ci réew mi Bali Mutakha am dundi 45 la kaw kaw la boo xam ne mom soxna Bali dañ ko tuddé joxone ko soxna Bali dégg mam tepp de ci doomi serigne Touba yi di joxone ko Aladdin jugo kébé bayu Moumi Diabé ni dégg nga mom lañu joxone soxna Bali mbacké ni nga gis soxna Moumi mbacké lañ ko joxone di soxna ci jugo kébé soxna Moumi momu mom lañ tuddé Moumi Diabé bi di doom jugo kébé Bali Mutakha mi nekkon fa di togg ak passé ko foule ko yoy nekkon taw ko mo ñu Serigne Mutakha nekké khalif da di ñew de faax xamanté ñe Mariam Faye dugënté ak ñoom ñi nga xamna ñoy ñi met nak sa di jox kooba yoy nga xamna légui ñoom ñep ay kooba lañu légui ñi ci di mafia and ak Mariam Faye nek ay kaw kaw ndondi 45 yo xamna légui ñi ngi nguur ci nga ma di daaji bu baaxa baax ci di mafia kooba yi nek wuyé bandi nak ci ñu jakk drog yek Aziz Ndiaye ak Eliman Lam bi ñepp légui ñoo bokk benn dañuy xawli demalat ci xay grand yobu ay 100 nak li 100 tonne ciépé joxante xaaliss dajé bari dem ci sen clinique esthéticien yi ñoo seen milliards rek dal tabax seen kër mo Bali Mutakha ñu ko tabaxal kër bu reuy ci yof gogu mu def sa piscine bu guddé mu bégu dang ci biir chef 3 def 2 pièces dugg ci piscine ba bégu dafa ay lumière filtre bay talibé dëgg video bi mala dimal sa dëgg nga waji neena dañu am daayira bu bes bo xamne daayira bi waaw lu ñu waaw manam du ngeen ay nit moy ahlu lapto yi ma leen tuddi yeen ay lapto gën yeen talibi doomi firdo gën ay lapto moy ay doomi firdo moy ak daayira bo xamne dañ ko sos ñu ne yeen la fay dugg yeen waaw do ngeen wax amul yeen dañ ko jëlo du condition yi tek ci ñu ko wona japp tek ko diko sét ndax li muy wote ak njam la ak esclavage kun takin te jap jamono yi bañu jap jami li yu amel mom lañu dekk ak ñoom bi na fal lañu sant mbacke ci jap doomi adama yi def ay jap da ngay di bokku ci daayira bi daayira bi amul wulbeutiku amul wuya yoy amul señ bi day fontu amul señ bi de mom mi ngi nafaaji rek amul señ bi mom xamul li bi wax amul de waaw rek ñu señ bi wax waaw kay de waaw tukkel waaw def ma sa jabal waaw nafaaji sa jek waaw daayira bo xamne waaw do ngay wax est ce ay nit ngeen
Zakirasi comme sama lay jarul setan deug na sa nday ci Allah bi comme yow tiaga serigne nga xawma tiaga politique gene na la yaak papis fall gene na sa nday tek len ci biti ñen taxaw setan ki tiaga bu jigen la kele tiaga bu goor acha imam yegali deug na ko ni man dama tay ci ñoo Allo wa ñu lay deg dama tay ci ñom yaagi ci gaay commentaire tay faagee da laay re jaxam do xam sax bu duggé nek ci bu dëgg sama gëli ci yépp ya ké duñu wax li ñu bëgg leral wa leralal mu leral
mais il faut nga comprendre il faut nga comprendre ben affaire jamono la jo xamne tiagaaj yi ak gor jigen yi faw ñuy tégal sen nday ak ñi défendre serigne ci faw ñu tégal sen nday wa non dafa am liko defé defal gi du saata def ñi ngi lay duma du ay saata du ngay ni moy li ngay wax mo fet li ngay wax diko jëndé diko jëndé lolu moy sa fontu ak ñoo du len saata du len top wa buña dafa amna oui ma buñ la fayé salaire ba paré parfois da ngay am ay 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 ki ay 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 bénéfice ci salaire bi man dama lay fay ba paré jox la buña ko dañuy yak da lay ba da lay bi lu xam fu muy yak ak fu jëf ak ni koy diglu wala benen bolal be ñoo benn benn ni ñoo ko tay gi le pex ni ngay dak lay bi diko orienter di wax ben di wax te kenn xamul def ba imam xababal rek gis nga rew mi sagam asidjar adissar mo tok dekk bu muntaxa nek mbey ci masour nefa may ñass nefa mu ne dañ ma sodomi ba paré ne dañ ma jëlé ci tat ñu xamna ay dul ba paré né barki maulana bañes ken bañatul dara lu way dégg rek consommer tan tan mout yégalé imam yégalé wa jojé ya ko ci dugulal sori ko dem bu tan mo né dafa bëgg do mo ñu ko tuddi ya ko di wël vidéo vidéo ba nga dugulal dem ba dem man la ki abul lu wax ndax liko teunk mo teunk bopam boko deglo ci bi wax di dafa wax wéddi bopam da di ka ay droit ci rew mi lañu dëkk dëkk de ko ci rew mi dëkk ñun rew mi ngi dëkk Touba tuddu Touba rew mi ngi dëkk mi ngi dëkk Sénégal mom famu demone diko uti critique du fofu du Sénégal fofu Touba la dëkk bu amé lu mi wax na wax ak wa Touba ñun Sénégal lañu dëkk rew Touba man damay am critique du samay doom am critique du yow tay doom dañuy am critique du famu né wakam nga mu dëkk immigré la dafa immigré ci wakam dena wakam dum def ci migré ci fofu day am fék ci mom fofu wakam la fofu dara gal la fofu ba fofu kay do xam ci fofu dafa def ci migré ci mom na la fétto ñu am ñabot ñu leen xam na ci migré ci wakam ci mëna gal la mom fofu def ci ko ci do xam fofu Sénégal fofu Touba ci fofu Sénégal fofu Moustapha moy président amé lu ko nakari dama wax Moustapha na bayyi ci nga xam ne moy ci ko moy Abdul Hakim yow tout bi yone nga wa Touba nga wa yow nationalité Touba nga ak amu nationalité sénégalaise ni ci ndé ci ci fop fop amu ku fa jiddi am critique ndax du ngeen ay nit waxon na len ci live bëgg ni ngeen ci critique ni da koy ak nit moy jiddu am critique wa yeen du ngeen ay nit ay doomu firdo ngeen ak doomi lapto du ngeen day critique du yeen ngi wëlbatiku di périer ci kanamu kara comme ay xar ci nga man
Jadi, imam, dan mereka cerai.